من صام رمضان إيمانا واحتسابا كفر له ما تقدم من ذنبه رواه مسلم بقي سانغ بوتاد بي يونت يالله محمد عليه الصلاه والسلام نيي جانغال سي حديث بي دي ني فاتري مم صلى الله عليه وسلم نانا او كما قال كيب كو خامني هورغا ويرو كور بامو جيخ تاك بودي امغا تي بور بلا بنن وارو كور دي نيوغا فايكو bi ngay xor wéru koor wi dang ko def rek ta ak ngam yalla dugal la ci yaakartam fayu yalla subhanahu wa ta'ala ëlëk bis penc fayu yalla gi nga xamne dafa wax ne man may jakarlo ak ki doon wor fayal ko sama bop sam waxe ci hadith ne asawm li wa ana ajzi bi kor dal man mako momal sama bop diko fayal sama bop sama jam bi nga xamne moko don def ngir man ak ngam yalla ndax suko neexon mu tej neegam wala mu teju ci barab wala mu laq ci barab lek ba sour nan ba mandi def yama bëgg def yépp waya xamna né bu ko défé borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngoy gis ta xamnako mu né dédé bu mu ko def mukk ak ngëm yalla motax mu top santane yalla way bayyi ay terem yalla né sama jamm bi def li dé ëlëk bis penci dana ko fay bo wess ko ak fay wi yalla nak ci jam du nek boko defale ben mu fay la ben dedet ben bu nek man na wéccé ko fukk man na wéccé ko junné man na wéccé ko ñaari junné man na wéccé ko sax ba upp lolu ndax borom bi subhanahu wa ta'ala ko tabela ta ko talila ci jamam bi nga xamne mu ngi top ay santaneem bay ay ta matax koor am solo trop waxuma rek limuy def ci jëmmi doom adama waye ak payu yalla gi ci nek rek warna tax nit ki duko def ku gëm yalla itam deug nak mo meuno xor arwat na koor go xamne da nga hor ba jant ba sox ga sam wantek ye nga xamne moy yak koor ba do ci tabbi na sam wantek ye nga xamne moy yok sak tiyabo ci koor nga cey nek li ci mel jang alquran ay nafile julek saraxek deglu alquran ak xéet yi nga xamné ay jaamu yalla la mo xam ci wax wala ci jëf la ci mel julli ci yentu alayhi salatu wassalam sabbal yalla salatu ala nabi istighfar ak yiku nit waye tam daw lepp lo xamné rek da fay wañi sab koor ci tiyabo lu ci mel ci xol lo warta xol wala deg lo warta deg wala wax lo warta wax wala def lo warta def bari na doom adama yo xamné nak suñu woré da ngay deg ñu ne dañuy dakk koor te koor kenn waru ko dakk koor da nga ko wara xacc ci yow mu jëm ci yow mu jëriñ la fi jëriñ la ëlëk ngel way bul dakk sa koor dem ci geej de gis yow wartu gis ngel way bul dakk sa koor ci ay mariage wala lido ngel way bul dakk sa koor ci tiaxaan yo xamne jëriñu la dara waye daf lay lor wala dafay yaq sa koor wala mu wajj تبارك الله مي حديث بو غات واي ام نيرن لو بار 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 يالا دانا لا فاي فاي غو خامني تي كور جي واي داف لاي جيغل بكار ييغا امون تا خام نين كو يالا جيغل سي بكار فايال لا بوبام كوكو دغ دغ الجن راك موي نيك دك وايام يالا نيو كو يالا ديفال
sunu koor gi dal yalla bu mu nek koor go xamne marakinam rek lañuy jural waye yalla ñu jural ak wër gu yaram waye jural ñi itam tiyabu fi ak ëlëk jural ñi itam tabarakallah jigglu bakkar waye ak fay ak suñu borom ëlëk bis penc nga xamne tabarakallah ñu bari ñu ngey xor waye seen bir dongu lañuy xoral du téré ñu ngay jëw téré ñu ngi rambaaj téré ñu ngi ci garam place téré wul tabarakallah ñu ngi lido ñu ngi mariage ñu ngi def tiaxan tiaxan legi sax dem na ba portable yi sax ñu ngi ci def lido nga xamne bo bëgg fo sa portable bi nga yor rek ngay team yow ak ñett nit wala ñent nit wala ñaar kenn ku nek di laal di tombu ah lolu nak deug deug tuba bi ñu ko defal rek bëgg ñu wër ñu pes ñu wess ñu time ci lolu parte ci lu tax lolu nak ngay parte sa temps nan rayna la dak na la dur na la soko defan ci alquran wala nga def ko ci subhanallah wala astaghfirullah wala salatu ala nabi wala nga dem ci jakki de deglu tafsir deug deug lolu moy gën ci yow moy gën ci yow ci ngay amé tiyabu moy la jara baye xel mbokki حديث باغي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كي يالا صلو تيونيكو تي نين مو ينتي بي عليه الصلاه والسلام من صام رمضان كيب كو خامني هور nga wéru ko imanan andangam yalla gu mat sek di top la yalla diglé di bay li yalla tar واحتساباً اك ياكار الله بس بنك برام سبحانه وتعالى فايل فاي بدون خفر له يالا ندناكو جيغل من ذنبه تاي بكارم ما تقدم لاغا خامي جيت لنكو من ذنبه تاي بكارم كيب كو خامني هور nga wéru koor niko yalla diglé nga topé ko nona lamu téré nga sori ko tan ngam yalla gu mat seuk yaakar ak fayam yalla na dina la jigal say bakkar yi nga defon dugal la aljanna yalla ñu kel defal bokk yalla ñu la may deg ak top ci hadith bi defal sunu mbir ci sahi defal ci bakti jigal ñu jigal sunu wajur jigal borom julit in uridu ila islah mustata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ila inib assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh قرآن بركل لنجي قد كي جلت نهر